5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ginnaaw kàddu yi nga xam ne kii di Ahmed Khalifa Niass daan na koy yëkkati ginnaaw siyaar bi nga xam ne rek ñu ngi ko doon def fee ca Niassène moom nag mu yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko jëmale ci ka nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko kàddu yu doy waar yoo xam ne rek wuute na ak kàddu yu njëkk ya nga xam ne rek daan na ko yëkkati di ko jëmee ci ka nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko bi la yoon nag mu yëkkati ay kàddu di wax ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekkul nituk dara Ousmane Sonko ab kankurang la Ousmane Sonko rek nekk na koo xam ne ab kankurang la boo xam ne bu génnee nit ñi dañuy dem di ko seetaan waaye Ousmane Sonko nekkul nituku dara ndax ka ginnaaw bi nga xam ne dem na ca Touba rek ngir siyaar si Mountakha Mbacké foofee ca jumaay Touba dan ne ko xaaral ba si Mountakha Mbacké génn mu xaar ba mu génn mu siyaare ko lan moo tax rek ba mu ñëwee fii rek ñëwul siyaare romb ñu jàllalool nag kaddu yi ki nga xam ne rek moo di Ahmed Khalifa Niass la mu nekk kaddu yoo xam ne nag jamono ji Sénégal yi bëri nañ ko cay attaqué moom Ahmed Khalifa Niass mu di kàddu yoo xam ne da ko yëkkati di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko mu wuute lool ak kàddu yu njëkk yi nga xam ne rek daan na ko yëkkati di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko daan wax Ousmane Sonko ku ko laal ma jamono ji nag ma ngay attaqué Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko nag nekkul nitu dara moom Ousmane Sonko ab kankurang la tax rek Sénégal yi ba rek waa Pastef di ko attaqué moom Ahmed Khalifa Niass ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko rek di ko jëme ci njiital Pastef tax rek jamono ji nag ñu ëpp ci Sénégal yi ak waa Pastef ña ngi koy attaqué di ko wax ay kaddu yu doy waar moom Ahmed Khalifa Niass ginnaaw kaddu yoo xam ne da koo yëkkati rek di ko jëmee ci njiital Pastef loolee nag kaddu yu doy waar di wax ne ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko ab kankurang la Ousmane Sonko nekkul nitu dara loolee nag kaddu yi Ahmed Khalifa Niass la.